ci référendum bi non loolu bu ci débat bu ci je veux dire par rapport à conférence de presse bul ci débat bul ci sax dugg. affaire lamb moo ci indi. non je veux dire conférence de presse bi nga annoncé. boo ko nee continuer sax man ma arrêté wax ji lamb ji moo ñu fi indi lamb ji laay wax loolu lamb dama ci wax parce que man je suis li ci ay contacté nañ yu bëri. pour samay combat yi ak ñu fi am combat yu bëri am na ñaari mbir yoo xam ne am nañ combat bëgg ma tudd seen tur mais kenn ku nekk proposé na ma xam ne dama ko def man pour man du mën a keneen quoi parce que li ko xam ne xamoo nu muy dundee xamoo nu mel aussi tamit doo mën a wax ci moom wax ju tranquille mais pour man Omar Sakho man bëri ma gën a mën a am ci laa tedd li ma ci bëggoon yëpp am naa ko ci soxlawuma benn métier bu dul bëre bëgguma beneen métier bu dul bëre may na ma loo xamante ne may ko tey du ma ne ñëpp a ngi bëre gaa mais lim ma may man maa ngi ciy sant yàlla may na ma lépp lu ma bëgg am si àdduna am naa ko képp ku ma gis tamit mu bëgg bëre xëy na yor métier am nag continuer bëre bi ak métier am bu gisee ne aussi tamit bëre bi ëpp na ko doole avantage am na moo ngi ci bàyyi métier bi dem continuer léegi bu xam ne gis na loo xamante ne am na avantage bëre ba pare def continuer métier am loolu amul problème waaw année prochaine sax am na mbër yoo xam ne dañuy waaj a bàyyi donc du question du ñëpp laa mën a bëral mais képp ku ma ci yàlla boole rek incha allah dinaa bëri moom ne yàlla. mooy kon li nga wax rek man jàng naa ci moom métier parce que mécanicien bi ma doon def géejawaay ba ma fa jugee man Colobane laa jàngi ci moom jàngal na ma métier. métier lan la. métier comme par exemple day jaay pièces détachées. mécanicien en même temps day liggéey mécanicien camion di joxe moteur di changer moteur di changer ay plaquettes. ay roulement ay. lépp lu nga xamante ne wàllum affaire la rek mais après man dama toog xool mooy li ma la wax rek xool ne man làmb ji mën naa ci am dara ma bàyyi ko. léegi ren barki dem woon la ginnaaw. waaw maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana yi gën a kawe moom ñu fa fekk ñëpp ndax papa boo xamante ne papa bu am fula la bu am fayda la ak ku bëggoon métier aussi tamit taxul mu nekkoon bër ku baax. mais dafa respecté woon métier bañoon ko yëpp di ko ñaanal yàlla yërëm ko tamit. amiin ku baax. ni nga ko gisee rek laa ko gisee. waaw alhamdulilah parce que yoon la tey yàlla dogal ñu war a bëri ñoom ñaar. yàlla mi nga xamante ne boole na leen. maa ngi ñaan yàlla la dëggee numéro 2 yàlla mooy kon ndam ci kaw yi kii nii. yéen ñaar wax ngeen. non amuñu ci waxtaan bu ñu gisee bu ñu gisul man géejuwaay laa dëkk mu dëkk géejuwaay en même temps aussi sama mbokk la. donc jàmm rek laa ko yéene jàmm laa koy ñaanal. te yàlla na ko yàlla may jàmm. am waaw yoon moom yàlla rek ko xam nga yoon moom yàlla rek ko xam yàlla mooy may ndam aussi tamit man ñaan laa mën. yàlla na ko yàlla may ndam. loolu yaakaar naa képp ku koy def rek ci ñun nga ko gisee ñun ñooy xewal waa géejuwaay gi yëpp mobilisé wu ànd ak ñun donc ku koy def rek muy mbëru Pikine muy mbëru Fass képp ku koy def rek si ñun nga ko gisee parce que ñun ñoo ko doon def ba léegi tamit aussi dañ koy def buy bëréew dañuy taxaw ci côté entraînement bi dañ ko taxaw aussi tamit ci stade mobilisé waa géejuwaay gi yëpp ñu ànd ak moom loolu incha allah dinañ ko def bu neexee. waaw boobu bëri na 3 fois gis ma boobu man dama nekkoon sama bopp aussi tooguma woon loolu moo taxoon guy gi gisuma woon mais dernier combat ñëw naa seetaan si combat non xam nga li tubaab bi wax il faut recréer meilleure société parce que tey man góor laa xam nga dafa am yoo xamante ne góor mënu ko supporter mais si damay xam ne aussi tamit mais yàlla aussi mooy may parce que daan naa bëri di tegale ay victoire yoo xamante ne yaakaar moom sax naa si mos a am benn défaite mais damay gëm yàlla aussi te xam ne yàlla aussi tam moom miy may da ngay jàpp ne jour bi ñëw mu xañ la mais man ku ma xam ci làmb bu muy ñëwaat ci làmb aussi tam moom ndam rek incha allah moo ma yëkkati mais du leneen bu neexee yàlla.